ñu ngi lay nuyu di la ziar. maaleykum salaam mon fils. ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay bëgg bu baax a baax. ñu fekk la fii ci dëj bi nga xamante ne mooy suñu papa Elimane Ndour sunu maam sax laay wax tey lan nga ñu mën a wax ci moom. Elimane sama kóllëre la moo ma mag sax waaye sama xarit la woon. Elimane fekk maa ngi jóg Côte d'Ivoire ca guerre ba ma yàqale lu bari antiquaire laa nag ca Côte d'Ivoire ma ne ci benn magasin fii ci boulevard bi bu gis ma rek bëggal ma boppam ñu bokk askan wi tante Youssou maa ko yar abi Mbuub ca fin mi centenaire muy sama jigéen bu baax Youssou ci boppam référent la ci réew mi icône la ci réew mi dañ koy tiitooro di ko sagoo parce que nu ngéwél yëpp loolu yàlla dogal koy bu nangu Youssou bu woyee ndaanaan la bu woyul ndaanaan la ndax fa mu bokk la Ablaye Daaro Mbaar Matar Diarra ma jëmee ci daawul mi ci loodo di ndaanaan pire ndey soxna la yaayam tudd Elimane la baayam tudd mari seen maawo mooy maamo muy ndaanaan bu mag nag di icône nag ci réew mi koy bu nangu icône la ci réew mi barki dem bi mu jëlee Wally Seck yëg moom ci kaw chaîne bi sama rogon dafa sotteeku ndax coon maa ko yar maa ko jëkk a jàngal ñëw maa ko jëkk a jàngal ñëw centenaire ci antenne bi laay waxee mais Abidjan ñëw ma fa Côte d'Ivoire maa ngi ci or beeg jamaat maag Sambala Fayet Samba Kumba Ndiaye Sambala Baye guerre ba ñëw ñu nangu lépp ci laa dugg ci aar bi nag bokk ci askanu ngéwél bokk ci maareen bokk ci peex ak nguraan Abdou Aziz Mbaye Dogo Birima moom mi way Cheikh Nguraan ko jur Abdou Aziz Mbaye boobu moo nekkoon ancien ministre te gaañu Fatou Mbaye la yàlla layam tudd Maguette Mbaye layam tudd mooy mbokku ndeyam Jimi Mbaye ñoo bokk baay ñoom ñaar Jimi guitariste laa wax de. kon Jimi Mbaye ak Youssou Ndour am non non ak Abdou Aziz Mbaye et Birima bàyyi la ñu bokk mais bokk ñu ndey Maguette Mbaye jur Jimi Aziz Maguette Mbaye ko jur mais Fatou Mbaye ko jur Fatou Mbaye dëgën moo jur Abdou Aziz Mbaye ministre bay nekk jëkkëru Birima mu bàyyi la ko Youssou Ndour mii xam nga lu yàgg dëgg la dama jaar ci aar bi fi may taxaw tey fii laa juddoo. sunu maam Elimane Ndour lan nga ñu mën a wax ci moom. Elimane dafa oyofoon wane woon ni man maa jur Youssou Ndour da ko doon nëbb muy nit ku baax xol am na fu mu jaar ak man ci lu baax. Elimane référence la mosul wane ni maa jur Youssou dafa oyof toy kon yàlla na jàmm yàgg. borom nguma ngeewul kii xawal kii sama goro la ndax mooy sëy ak tante Youssou Ndour mu dëkk nguma nag bokk ci waa kër Cheikh Mbène Fadel Aïdara bokk ci waa kër Alwali Mané Ndiaye bun sërifun muy sama goro sama frère xamul amul seede lu amul seede baaxul mu baax loolu nag di sel kii moo taxawal kii nijaay Youssou Ndour la en direct kii ñoom marché jamono di sel maa ngi moom sol nañ lu ne dugg nañ fu ne vie bu mi taxaw ba nga mën ko di sel moom xam na sànq maa ngi naan ko coon maa ko njëkk a jàngal ñëw kii fekke na la wax di sel sol nañ lu ne muy sama mbokk muy sama mbokk nag oxo kii ñoo bokk ndey kii ba ñuy lekk boolu dof këram seen kër yàgg na moom musuma tuutal benn yoon mu xam ma xam ko mu baax lool xam nga moom yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér bien mbub da ngay gudd fan de barke Cheikh Sadou Abi parce que dama la benn mbubb jox ma ko mbubb mu mel ni laa bëgg mu jox ma ko. dina la ko jox sooba yàlla dina la jox mbubb ok di sel kontaan naa suba maa ngi fële suba damay ñëw fële ñëw naa sax fële mbub mooy nijaay Youssou Ndour moog yaay Youssou Ndour a bokk ndey ak baay mooy di sel
booy li da nga ko tas ci net bi de. waaw soobee yàlla. ñun ñoo dakkoon solu ñu ngi tudd les bourgeois ñuy kesek suñu kesekul amul moom mii bi muy way Youssou wayul Vieux Mboup bi muy way Youssou wayul moo tax ñu ko disel bi ma ko dee disel sirnoo la woon yow li nga def li nga am tey c'est rare yal na yàlla defal jàmm Ilimaan nag baax na ba dem ndey soxna yaayam baax Fat Kodé baax Abi Mboup baax jëkkëram a taxawoon fii léegi ñoom ñoo doon Siré Ablaye Daaro Mbaal Matar Jaara ma jomee suñu Daaro mu ci looda Siré nga Thiès mari seen maa wala maamam tudd Boubacar Mboup mooy maamu Youssou Ndour Youssou maa jigéen Youssou mari seen muy ndaanaan ñaar yoon di icône mu dëkk ci réew mi nag màgg ci réew mi Youssou mën naa wax ci moom lu bari wax ñu bëgg nañoo dégg. Youssou ba mu way kenn wayul ca Ibra Kassé Miami maa fekke ak ñoom Dut Saw ak waa Ndemba Won ca Wadada obligé xam nga loolu yàgg na man nag ma ne ci askanu Ngéwél bu rëy diggante Nguraan ak Peex bu ma nee Nguraan nag danga naa ma fan mooy Nguraan Nguraan mooy dëkku Cheikh de Calaw gaynde Nguraan nga jaari borso Njaay borso maa bum mi Cheikh de Calaw moo sulu néewe ca Ndar wax loo Bayle Njaay fa Ngumba wax loo Omar Fall ca Lompul koro ba muy dëkkal Ndar ba muy dëkkal néewe ca Ndar Cheikh Saad bu la woo pour sa man Fadal ak Maamin Taal bul xiyaar yooyu mbay na bir jërëjëf. mbooloo mi dañuy bëgg a jox kàddu nag sunu xarit sunu fan dañuy bëgg a jox kàddu sunu kilifa waaw baax na doy na yéen tamit nag vraiment commentaire bi boy na ndax nu mën a àggale lii muy bëgg a def kii ñuy jox kàddu dañoo am gan gu rëy dañoo am gan gu mag bugaan gi àggaleel Jamal Khalifa Niass dugal bugaan bismillah. jërëjëf sëriñ bi président Bougane moo yegg si léegi bi ma déparé jëm xombal la ma woo mun ma wàccal sama mag sama baay moo fi jógee ma daal di wàññeeku Gaye mi ngi àndanteeg Baara Gaye di sëtu seen Siré Lo exil nuyu Ahmed Khalifa Niass sa baay sa xarit Alaaji Adi Wade waaw ñu may ko mu toog dégg nga ñu ko kii baraat ñu may ko mu toog waaw mu toog waaw Bougane dafa ñëw jaale si waaye kii toog sëriñ bi sa mbokk docteur ñëw na sa mbokk da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.